dal leen ak jàmm àllarba ji waaw Dakar retient son souffle l'info yéene kaay moom la xëye ana lan rek moo xew Barthélémy Dias lañu convoqué ci kanamu yoon ci mbiru Fatou Ndiaga Diouf waaye loolee moom lu ci jar tiit yéene kaay bi ne jar na ko kay ndax barke Dembo Njaay la fi Barthélémy Dias wootee fipp bu réeré ñu ne deeta waay waa Benno Bokk Yaakaar ne loolee moom duñu nangu benn yoon muy am daañu jàkkaarloo ak ñoom tey ngeen a bañ a jàkkaarloo rek waay l'info yéene kaay ne jàmmaarloo moom bu ñu sukkandikoo seeni kàddu faaw rek mu am jàmmaarloo sax mën naa am tey jii ci Ndakaaru waaye yeewi askan wi ne lépp lu mu jar rek daanu ko def ngir jàppale seenub candidat boobee di Barthélémy Dias te lu si mënti am itam seenub candidat boobee élection moom da caay dem ci biir yéenekaay bi Yankhoba Diattara ne bile yoon naka daanu jàkkaarloog Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ngir défendre suñu ay institution jarul sax ñuy layam-layam yi deuxième vague moom du fi mës a amee ndax xel yeeg doole yi am na fi la tribune yéenekaay bi naka bu yeboo ñu def ndànk te ànd ak dal bëgguma doon naka magum xamoon naa ko waaye magum waxoon naa ko li am ci dëkk bi ku ko gisul it dégg nga ko menace ci kaw menace tuumawaate violence verbale yéenekaay bi ne nañu def attention de ndax ñoo ngi foyee safara si te la xew ca Kédougou mën naa doon ab élément déclencheur mbirum Barthélémy Dias ak feuilleton boo xamante ni fukki at ak léegi te kenn xamagul fan la wonante di mujjee ki gëtam gët yëpp nag ci bésu tey ji la tege mercredi de tous les dangers la ko tee moo yéen a kaay duppee appel à la mobilisation bu Barthélémy Dias ak appel à la non résistance bu Yankhoba Diattara le quotidien ne temps chaud waaye yeewi askan wi nag pare nañu ngir yeeweeku rek a dem ca tribunal ngir andi seenub njàppale ci seenub candidat boobee di Barthélémy Dias mbirum Fatou Ndiaga Diouf lañu koy toppee niki tey ji foofee ca tribunal bu Ndakaaru jógee tribunal bu Ndakaaru ni yor naka dugg biir assemblée nationale niki démb naka député yëpp nee nañu waaw kon na Biaye ak Sall naka bu doon seddaay amatuñu malaan nee nañu ko ñoree te fi mu ne nii naka yoon am na ci ñoom yoon wàllum trafic passeport diplomatique la ñu leen di toppee Sud Quotidien naka foofee la xëy naka di nettali la mu jëlee ci pencum ndaw réew mi ay miiru ña ngi ci biir yéenekaay bi ne amuñu dayo ba ñu war a rek bloqué fonctionnement institution judiciaire yi Sud Quotidien mi taataan kàddu yi député ya ñuy toppee naka wàllum trafic passeport diplomatique lii rek la ñu xamle te mooy pare nañu ngir rek setal seenub der ci la ñuy wax ci ñoom booba ak léegi di wàllum trafic passeport diplomatique ministre de la justice naka kàddoom yu rëy ci biir yéenekaay bi di L'As Quotidien la mu xamle rek mooy métti na lool ngay gis rek kenn ci ñoom naka ñu koy yóbbu ci kanamu yoon Les Échos Quotidien ne Biaye ak Sall seeni naataango député rek ñoo fa nekkoon maanaam ku jégi yëpp nag dañoo boycotté boobu les séances Boubacar Biaye naka ni yàkkamti naa lool jàkkaarloo ak yoon wi président Macky Sall jël moo jaaxal Le Quotidien mandat ne dëkk bi di xeeñ manifestation muy xalaata tukki ndeysaan la ci yéenekaay bi teg waaye naka bu mu leen bett ci weeru mars bi dëkk bi di tàkk naka nii la woon moo nga woon ca bitim réew toog ci guddi gi naka ku jéggi ak nguur gi ñoo ngi tamante dëmm tàggat yaram Bombardier Balla Gaye 2 ndax Balla Gaye 2 mi mën naa yóbbu ko Eumeu Sène daan ba noppi am 45 ans lii di retraite lu mu ci doon lu ne Malick Thiandoum ne ku jàpp ne Bombardier jeexal na mooy def nga erreur bu réer yi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf